أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بدين إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu mën a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey di nekk sunu ñeen fukkeelu daje ak juróom benn 46e leçon mbokk yi tayit ñu ngi doore ci ñeen fukkeelu xët gi ak ñaar jàpp ñeen fukkeelu xët ak ñett page 42 et 43 tey boroom Laxdari batam mi ngi continuer ci ñu fàttali ni ñu ngi woon ci li ñu tudde baabu sahwi buntu bi nga xam ne dafay jàngale ay njuumte yu am ci biir julli njuumte yooyu ci la continuer nag di wax nee na wa man zaada képp ku dolli fi solaati ci julli mislaha kemba mooy lu tal ne moom lu tal ne julli gi nga dolli ko ci julli gi maanaam da ngay julli suba muy ñaari rakkaa nga juum ba julli suba ñeenti rakkaa wala ngay julli tusbaar muy ñeenti rakkaa nga juum ba def ko juróom-ñetti rakkaa xam naa ko sawar la wala muy julli tàkkusaan moom it nga juum ba def ko juróom-ñetti rakkaa te mu doon ñeent wala muy timis nga juum ba def ko juróom benn rakkaa wala juróom-ñetti rakkaa ci waxu ñenn ñi waaw ndax timis moom dafa am wuute dafa am ñuy wax ne dañ koy yéegal ci julli ñeenti rakka te kon balay mën a yàqu ngay juum yokku ca lu ñeenti rakka ñu ne déedéet nañ ko yéegal ci boppam kay te mooy boo ca dolli waatee ñetti rakka rek julli ga dafay yàqu ñuy wax ne dañ koy yéegal ci julli ñaari rakka te mooy lu mel ne suba nga xam ne boo ca xasee dolli ñaari rakka rek julli ga dafay daal di yàqu waaye li kenn wérantewul mooy bépp julli muy suba muy tusbaar muy tàkkusaan muy gée boo ci dollee lu tol ne moom rek yàqu na moo tax mu ne man zaada képp ku dolli fi salaati ci julli mislaha kem ba mooy lu tol ni moom batalat yàqu na waaw maanaam julli ga yàqu na batalat salaatu mu ne man shakka képp kuy xel ñaar képp kuy sikki sàkka fii kamaali salaatihi ci matug julleem ataana indi mooy na dikke bi ma shakka ca la muy sikki sàkka fii ca loola waaw moom mi ngi werante naan sama julli gi mat na ñeenti rakka laa waroon a julli dafa mel ni nag ñett laa julli waaye na indi beneen rek muy ñeent waaw na indi beneen muy ñeent bu ko defee mu daal di sujjóot ba'da salaam ndax foofa yokku mën na faa am param ne man shakka képp kuy sikki sàkka fii kamaali solaati ci matuk julleem julli gi mat na wala matul ci ñett laa toll wala ñeent yi mat na na indi beneen ata bi ma shakka fii na jóg mottali rek mu jeex waaw mu ne nag wa shakku sikki sàkka fi nuqsaani cig wàññi nit ki dafay julli di werante naan sama julli gi wàññi naa ci aw saar wala déet man de dafa mel ni sama ñaareelu rakka bii jànguma ci aw saar bokki loolu katu xaqaqihi comme ba mu ko dëggoo maanaam dafa def nag litu xaqaqihi waaw litu xaqaqihi dañuy wax ne dañ koy yengal nii rek katu xaqaqihi comme bi mu ko dëggoo dafa mel ne ba mu ko wóoree ni bàyyi na aw saar ci rakka bii nu mu ko defare woon noonu la koy defare ba muy werante naan rakka bii bàyyi naa ci aw saar wala déet katu xaqaqihi mu dellu ni